liñu wara waxtaan ak ñoom moy groupe kaddu mag groupe national kaddu mag mom lañu créé 2017 bobu légui nak ñu ngi ci kalaat fièvre bi nga xamné mo dal nit ñi fièvre bi nga xamné mu ngi digënde nit ak nit fièvre yoy mo tax ñu taxawal groupe kaddu mag di tax ñu taxawal groupe kaddu mag moy nit ñi fima nek ni fokku ñu kol yan fièvre motax jubowuñu yan fièvre motax nit ñi anduñu and bu rafet ci lolu ci walu kam kam ci walu selu bu baax ci walu kol bu baaxa baax dañu ko lamiñ li ci nekkon ci lu rafet te li nga xamne lu rafet rek la doon wax lolu dafa wañé ku ci lamiñ légui lamiñ dess li nga am rek lu bon lo lu motax lamiñ lu ñaaw mu genn ci lamiñ fimu nek ni té lolou taxul won ni bind lamiñ bo xolé tay nop lu rafet la doon deglu ci nit légui bo xolé légui lu ñaaw rek lañu deglu ci nit té deglu taxul won nit deug pour lu bon rek waye lolou lañu gëna deggal deggal légui bo xolé tay bot lu rafet la doon xol ci nit légui lu bon rek lay xol ci nit pour ñu am luñu wax ci mom lolou bo xolé lolou nga xamné bu féké lamiñ fébarna bo mënutul wax rafet noppa febarna bo deglotul rafet legi bo xolé bot febarna bo munutul xol lu bax legi lolu febar la bing kan war nañ ko xolaat febar bobitam kumu dal de yaakar mo gëna mus de yaakar mo gëna wër motax febar bobu bari doole febar bobu nak fokku ñu waxtaan ci dama kalaan ni xol suñu maam yi fi nekkon nan lañu meloon ci seen ciosan nan lañu meloon ci melakan bu rafet nan lañu meloon ci niñu andé won nan lañu melone demuñu police de bobu police amul nan lañu melone demuñu tribunal de bobu tribunal bariwul nan lañu melone ci bu tuddante ay dom dekkando bu rafet guddu fan and ak sen tir buñu magat lolou yep dafa amone ci suñu jamanu mam yi ciosanu mam yi nak wax bu rafet la ciofanu mam yi moy and bu rafet yermande xolante ci lu rafet deglu wante ci lu rafet waxante ci rafet andu ci rafet lolou mo nekkon suñu ciosan ci mam yi nuñu nekké won nak binduñ ko won jangalé wuñ ko won te dem nañu motax tay fiñu tok dañu jaxlé jaxlé bobu nak nañu kol mam yi nan lañu nekké won ñu kol di ci for par ben par bonne diko won nit ñi li tax groupe kaddu mak logo bi guro la bu kolé ñu def logo bi guro guro mo doon bo ñu tak sey deng jënd guro buñu tudd doom dañu jënd guro buñu jubaré ay nit dañ doon jënd guro lool yépp guro lañ doon def motax ñu def logo bi guro té réew mi fuñu tollu ni pour ñu am jamm nañu gor gor lu taxwal groupe kaddu mak sac région taxwal groupe kaddu mak sac département taxwal groupe kaddu mak sac commune taxwal groupe kaddu mak sac quartier taxwal groupe kaddu mak sac village soñ ko défé légui groupe kaddu mak lan la moy nek ligiyam dañu kol ñoom nan lañu mëna nek yan kete mo nekku ci quartier bobu nan lañu dajalu nek ben nan lañu kol kenn ku ne lan mo nekkon ciosanam ñu delu waat ci wax bu rafet delu waat ci yermane sama li nga xamne mom lañu am kol kenn ku ne war nañ ko juk ciir kol li nga xamne legi mom ñoom ñoko wara defal kalaat am nañu ay doom kalaat am nañu ay sit ñu sama li nga xamne moy bakal seen rew bu ñoy bakal seen quartier lolu bañ ko defé lolu ñom nu nek seen liggey nit ku dund ku munt doon amna li nga ne war nga ko def liggey amna li nga xamne ben nit munul ñew defar lako yaw yay wara xol sa keer nu mu wara mel ndax yay joxe agn yay joxe reer kon yaw yay wara xol li ci dess itam fokk nit ñi dajalu nek ben fokk nit ñi dajalu xol dembu nan lañu meloon ñi xol febar bi nga ne mo nek ci suñu digant xol nan lañ ko dindé nit ñi dañu febar ñu ngi wax sida ñu ngi wax paludisme ñu wax tuberculose mu ngi wax corona waye nak amna febar bu gëna graw bi nga xamne legi moy febaru corona yi ak febaru sida ndax ku febar bobu rek sida wala siburu da ngay tedd ben place ku ñewul do ko wal yaw yaay yek metit bi yaw rek la waye febar bi nga xamne lamine bu ñaaw la febar bi nga xamne yak der la febar bi nga xamne yak nit la febar bi nga xamne yakal nit ci lu mu doon def ci lu mu yaakaroon tas yaakar febar bobu dafa yaatu bu kee nga yakal juroomi nit juroomi nit yakal fukki nit yakal ñaar fukki nit par bes lool boko xolé
dañu delu gennaw lolou dañu delu gennaw fim nek ni waxtaan bu ne ñu kool maam yi nan lañ doon waxtane ci li nga xamne yermande la legi ñu kool groupe kaddu mak foko ñu créer ay mak tay jamanu bi nga xamne mom bu yag bu koole mak kam kam la won dañ ko doon deglu mak bu ne kam kam la won dañ ko doon deglu legi mak dof la bo mak waye ñu ne dafa nax bo waxe mok mu ne kay ñu dem bo waxe nit ñu bokke mu ne kamatu lu muy wax lolu motax itam kam kam du ñew motax fokku ñu deglu mag ñi fokku ñu taxawal groupe kaddu mag sakkar politique bonul politique lu baax la nak fi lañ ko fekk li nga xamne mom mag sa papa do ko wax amul baaxul politique baaxna amna solo ku baaxul moy ku wax lu bon ci politique ku baaxul moy ku ñaaw lammi ci politique ku baaxul moy kas moromam ku yak moromam koku baaxul ñoño bon liñ leen di wax nak tay nañu xamne ñom ñoo bok nañu xamne ñom ñoo bok fekke lepp lu leen taka juk deug la lu leen taka juk lu bax la waruñu kulu waruñu kaccu waruñu kex kenn ku neena amna lu bëgg moromam bu ko mën nañu kaccu way na rafet ndak ëlëk dañu andaat politique mu ngi nek melna nit ak jabaram buñu kulo bo jappante bu ñewé waxtu rafet waxtu lu bax buñu jubbo buñu jiw ñi nga xamne ño neewon te atté do ko fekk lolu moy politique man dal lema leen ñaan moy nañu gor golu bu fekke lu bax mo leen taka juk nañu wax lu rafet nañu waxtaan ci seen biir lu rafet na kaddu yu rafet buñu indi kex buñu indi kulo buñu indi histoire buñu indi kex ndax ñi ci duggu de kex ëlëk ñom rek ñoy perte politique auto buñu pousse la bu takke sofor bi day dem yoonam kon nañu gor golu mandu ci liñu def xamne politique bokoy def na fekk da ngay kalaane rew mi wala dekk bi am lo ci bëgg yu yok am lo ci bëgg def lolu kenn du ñaaw lu lolu way wax yu ñaaw yi bari na te wax yu ñaaw yi baxul wax kepp ku koy wax ak ku koy def nga nek politicien di ñaaw lammi di wax lu bon yaw ya nek ku baxul fi yaw ya bon lolu ma ngi ñaawlu ñi wax lu rafatul ci politique di ci dox nañu gor golu ñu ngi ci dem ci kaccio election way nañu gor golu and ak seen saga ki wara am rek moy am ki warul am du am nañu kam lolu nañu gor golu ci lolu ñu delu lañ ci wax mag ñi di da nañ fi nek lepp luñ doon kaccio ci bu ñeek buñu kaccio buñu paré dañu nekkat way nak wax na rafet dox na rafet bu ñak deru kenn mu ñak kenn lolu rafetul lolu da la ñaawlu ci politique jarajeuf.